APR da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Fatima maa ngi lay ziar Fatima dama am déception tey sama déception bi ma am tey jii yàlla bu ma ko am sama giiru dund yàlla bu ma ko amati sama giiru dund non président Macky Sall dama jàpp ne daf ñoo wor parce que moom discours am bi mu defoon Paris bi mu ko defee defaat fii discours am bi fii keroog bi muy wax ak maire yi fii mais moom président Macky Sall yow naka la majorité bi yëpp bëggee nga toog fi pétrole am fi gaz am fi président Macky Sall daf ñoo tayle fu mu nekk nii daf ñu tayle lii déception la lii man bu ma koy xool dama naan président Macky Sall il est pire que Ousmane Sonko man loolu lay wax il est pire que Ousmane Sonko parce que daf ñu tayle man président Macky Sall moo fi war a nekk mais kan lay teg affaire yi si loxoom daf ñu tayle nañ ko wax te dee. jarul jooy ñun sunu yaakaar dafa tas sunu yaakaar tas na Macky Sall tas na suñu yaakaar lii du parti dara du parti gat man de dem naa ca Pastef à partir d'aujourd'hui bindu ji naa ca Pastef fa ko yor te gis na ni Sonko moo ko yor instant bi nii mooy waaja moo nekk ci dëgg neexul mais moo nekk ci dëgg ñun ñii ñoo nekkul woon ci dëgg te dañoo réeroon waa fii daal ku fi toog te demoo ca Pastef moom yaa koy yëg Pastef fa ko yor daal man de maa nga ca Pastef abonné naa ca ñoom bokk naa ci seen groupe yi maa nga ca ñoom parti Benno Bokk Yaakaar APR day dara ba mu tasee yàgg na xaalis bi dong nga ñu ci bawoon mais man musuma koo gëm ndax xam naa ne ki ko jiite gëmul dara lu dul Pastef daal moom yoru ko dem naa ca Pastef ñëw leen fii ñu dem bind ci ca Pastef ma ne bokk naa ci seen groupe yi Sonko ko yor de. Xadi man de instant bii dama waaru de dama xam ne nii président Macky Sall rek laa doon topp dëgg yàlla comme nag moom président nee na demut moom man moom duma tànnal candidat moom duma ko tànnal wax dëgg yàlla duma tànnal candidat de instant bii moom takk naa samay bagage boo bëggee dégg dëgg takk naa samay bagage te comme moom nee na demut duma tànnal candidat damay takk samay bagage def ne ñëpp boo may tuur nag moom ma dem wàcce ji ko kër Ousmane Sonko instant bii moom taxaw naa de boo bëggee dégg dëgg réew mi moom fi mu taxaw ni instant bii moom mooy loolu comme nee na demut kay te moom lañ doon topp dëgg ma benn ci man moom rek laa doon topp comme nee na demut nag moom may changé camp nag dem seeti feneen nag waaye moom de duma tànnal candidat wax dëgg yàlla comme demut moom teemaa dem ci Ousmane Sonko daa mel ni moo fi tane de. sama yaakaar tas na sama yaakaar dafa tas ginnaaw président kay nekkatul candidat sama yaakaar tas na ndax moom rek moo ko mënoon a affronter Sonko moom rek a mënoon a affronter Sonko wante nag APR tas na dina yàqu rek mënoon naa toog rek li ma metti maa yàlla rek a ko xam naa ni prix kum fi manti tegit Sonko da koy gañe moom rek moo mënoon a jàkkaarloog Sonko la ma nakari neexuma cam xawma fu ñu jëm ay waay ñàkku nañ waay yàqule nañ Boun Abdallah Dionne na fi nekk Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr te ñoom ñett ñëpp a ngi duulonte ci seen biir ñii naan ñii lañu àndal kum fi man di tegi Sonko da ko fi jëlee rek waa ji ma gis baax na